xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Ndiaye Walf di akub chroniqueur ak juriste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal fësal na ay xibaar yu yees daal di koy jëmale ci dossier góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé te ne ñooñee seen mbir dafa nam ma gën a daal di lëndëm si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Pape Ndiaye Walf ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di procureur Saliou Dicko di procureur bu daal di nekk ci Pikine Guédiawaye daal dinay jël akub charge bu bees daal di koy toppee kii di Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé ak kullu ñi nga xam ne ñoom lañ tegandoo woon loxo jëmale ko ci dossier boobee te ne charge boobee moom mooy trafic de drogue ne li ni mel nag day daal di changé daal di gën a daal di orienté dossier boobee ci lu gën a lëndëmal sooru Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé ak ñooñee nga xam ne ñoom lañ daal di tegandoo loxo ci dossier boobee ndax ne luñ leen di njëkkoon a daal di toppee charge yooyu yëpp buñ ko jëloon ne lenn rek nga leen mën na daal di toppee ci kanam yoonu réewu Sénégal te moom mooy dossier délictuel maanaam dossier boo xam ne akub délit kese la waaye ne nag si lu jëm ci trafic de drogue bi nga xam ne moom la kii di procureur Saliou Dicko daal di jël daal di ko yokk ci dossier bi ne li ni mel da koy gën a écorché daal di ko yóbbu ci beneen stade te moom mooy da koy daal di jël daal di koy def akub dossier criminel ndax ne liñ dippee trafic de drogue daal dinañ koy criminaliser ci réewu Sénégal ci atum 2011 donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ñoom Pape Cheikh Diallo ak góor jigéen yi jàppoon ci réewu Sénégal léegi buñ leen di àttee duñ yóbbu mbir mi tribunal correctionnel waaye ne chambre criminelle la ñuy daal di yóbbu mbir bi ndax ne xeetu charge bu bees bi nga xam ne moom la kii di procureur Saliou Dicko daal di jël daal di yokk ci dossier bi daal dinay sabab li ni mel te ne tamit mbir moomee dina daal di sabab délai bi nga xam ne moom lañ joxoon enquête bi jëmale ko ci dossier boobee ñu gën koo daal di yokk ndax ne première fois dossier bi ba muy nekk dossier boo xam ne akub délit la mais 6 mois la enquête bi waroon a daal di yem waaye ne sëgëm nag actuellement yóbbu nañ ko mu daal di nekk akub dossier criminel ne léegi dossier bi amalatuñ ko àpp maanaam enquête bi mun nañ koo daal di amal fii ak 10 ans 30 ans 50 ans waaye ne amul akub délai exact buñ daal di jox akub enquête ci crime ci réewu Sénégal donc ne kii di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ak góor jigéen ñu jàppandoo woon ci dossier boobee seen mbir moo ngi woy di gën a daal di lëndëm ci biir kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.